mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee kii nga xam mooy Alexandre Garnacho biem doon nañu fësal voilà faalewul benn yoon. kooke di Lionel Messi jàpp leen bu baax nag moom mi ngeen mooy joueur bu Manchester United boobee nag weddina tuuma yooyu ba mu set wicc mu nekkal loole ay rumeur dong la dara dëggu ci comptam X la ko fësal ne voilà benn coow doxul seen diggante mu fësal benn vidéo sax voilà moom mooy célébrer seen ndam bi am nañ ko ci Copa bi. Inter de Miami bi am Lionel Messi fa lay doxal ñoom kat dañ ko sargal ginnaaw gi ba mu doonee joueur bi moo ëpp ci ilim ci ay raay mooy ko trophée 45 kenn nag moo jël deuxième mooy Dani Alves ma rappel leen kon ay ndaw lañ jël voilà na ku ci nekk yor benn trophée ñii coupe du monde ñii ligue des champions pour misaal ñeneen ñi Copa. Dani Olmo nag clubam biir mooy RB Leipzig autorisé na ko de voilà nag mu quitté club boobee waaye ci kaw ku teg li ngeen mooy clause am bi xayma nekk ci 60 millions d'euros. ñi nga xam ne nag ñoo yor dossier ñi ngeen mooy agent jot nañu waxtaan lu ci mel ni Barça wala boog club bu ci mel ni Bayern. kon ñaari club yooyu lañ fësal ne xuus nañ ci bu baax a baax waaye nag bu fekkee club yu Premier League yi jàpp leen bu baax dugg ñu nag ci doomu espagnol boobee la champion d'Europe bi doon nañ fësal dina dem nag foofee ca Man City waaye nag dëgguwul Fabrizio Romano moo fësal loolee waaye Barça moo gën a jegandi pour dalal ko. Barça dafa bëgg a recruter kii mooy Nico Williams umpul kenn jàpp leen bu baax nag pour loolee antu bu soxnikoo ci AS nag clause bi nga xam ne moom mooy tax bu baax Athletic Bilbao dafa yegg ci 58 millions d'euros. jàpp leen bu baax Barça nag faw mu libéré yenn ci seen ay zone ndaxkat loolee di fair play financier bés bu ñu ko fa indee ñu fay ko salaire bu takku mën na dal seen dodd ci noonee nag faw ñu wàññi yenn ci seen ay zone ci noonee nag ñi ngi xalaat bu baax nag voilà yamale seen diggante kii nga xam ne mooy Lenglet jàpp leen ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi moom mi nga xam ne voilà luñ gën a dugg ci ay at liñ koy fay ci salaire dafay xaw a takku lool loolee la xam waaye bés buñ ko dakkaleekat dinañ ko fay. waaye Diario Sport mi ngi continuer ci xibaar boobee mu ne nag mën nañ ko abale ndax bés bu ñu ko dakkalee aussi mën na leen indi lay jafe-jafe ndax kat loolee ngay xaatim ci njëlbeen boo ko dakkalee di nga ko fay li nga ko desal ci at kon li gën a sedd ci ñoom mooy ñu abale ko. Jules Koundé bu soxnikoo ci sport dafa bëgg a dakkal ay vacances am bu ko defee kat mu ñëw rejoindre waa Barça seen tournée bi dinañ ko amee ci États-Unis ek sax lañ fësa mooy que filikat bëggul mu yàkkam yi dafa war a dal bu baax a baax ginnaaw ba mu jógee ci lii nga xam ne kat mooy Euro bi dem ba ci demi-finale. kon français boobee sax ñi ngi fësal toujours sport dina reprendre entraînement yi 1er août. João Cancelo nag dina desandi nag foofee ci FC Barça muy soxnikoo ci Diario Sport kon doomu portugais boobee nag ki yéen mooy Hans Flick dafa compter lool ci moom nag kenn mooy Sergio Roberto xam ngeen ne moom dafay bow en tant qu'agent libre ci noonu nag ñi ngi ci waxtaan yi ak club biir mooy Man City nañ leen koy abalaat loolee lañ bëgg nag nañ leen ko abalaat bu ko defee ñu fixé ci benn option d'achat obligatoire mooy que bés bu àpp bi jeexee kat ak lu City kat dëxëñ ci contrat boobee Barça dina ko jënd. N'Golo Kanté Barça wala ñu koy surveiller bu baax a baax et que depuis 2 ans di lañ fësal toujours ci sport moo fësal xibaar boobee Barça nag li mu bëgg mooy kat clubam boobee di Al Ittihad ñu ma leen ko abal waaye loolee nag dina xaw a jafe ndax comme ne ma ko fësale woon ci xibaar yi mujj Laurent Blanc dafa compter ci moom ndax projet bi mu bëgg a sumb. Mundo Deportivo feelu ko mu nekkat Atlético Madrid dafa bëgg recruter kii mooy Julián Alvarez bi nga xam ne voilà mi ngi gën a jege di këtt club bi nga mooy Man City actuellement sax mi ngi ci JO yi wala boog mi ngi ci équipe nationale bu Argentine mooy que seen équipe olympique boobee et que jàpp leen bu baax moo am léegi am na fukki at ak juróom-ñett kon matal na sëg léegi kat dina am sañ-sañu ko doxal ci Real de Madrid ginnaaw ba mboow ca Brésil kooku di indi nag ñi ngi fësal voilà dinañ ko présenté nag 27 juillet foofee ca Bernabéu bu ci boobu nag mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. ek ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi diggante bi dox ci Real ak agent bu Luning mooy que le portier ukrainien boobee mu yoo ci Jorge Mendes mën naa ne nag mi ngi am ñaaw ndax kii nga ne mooy Florentino Perez fësal na ne voilà ñoom nag teewuñu kenn ku bëggatul bokk seen projet voilà noppee nañ la jaay ek nag noonu la demee ndax Luning gisatul boppam ci club boobee ginnaaw gi la ko metti dëgg la nag mooy Ligue des champions bi mu ne mu def parcours bu exceptionnel mu dem ba ci final bi voilà kooku di Ansu Fati zappé ko de teg kooku di Courtois waaye nag Real rëccu ko ndax Courtois match bu exceptionnel la def li amoon solo mooy ñu gagné waaye ñoom gisewuñu ko noonu ci noonu agent nag mi ngi seet ses portes de sortie bu ko defee mu quitté club merengue boobee waaye Real nee nañ ko duñ ko wante de képp ku ko bëgg di nga teg ci table bi fanweeri million loolee des na ko toppandi.
Mbappé ginnaaw ba mu utalee ci Real de Madrid moom nag moom mooy 3e joueur bi ngeen moo ëpp salaire voilà nag foofee ci Espagne ki nekk ci kaw mooy Frenkie de Jong ñu ngi koy fay 37,5 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci 90 minutes. deuxième bi mooy Robert Lewandowski 33 millions. Kylian Mbappé 31 millions. waaye nag jàpp leen Kylian Mbappé naam moom mooy 3e joueur bi ngeen moom la ñuy fay salaire bi gën a takku waaye nag moo fay doon joueur bi moo fa ëpp ci lim ci ay koppar ndax buñ boolee nataalam ak li nga moom mooy wàllum publicité ak yooyu jàpp leen dina raw bu baax joueur yooyu ma lim nag. jeeka nag Marca moo fësal mu ne nag impact bi nga am na ko nag lu rëy la ci club bi nga moom mooy Real ndax gis nañ seen bopp bu baax ci ñëwam ci wàllum jaay mayo yi ak yeneen ci ay mbir yi dina indil koppar da même que équipementier bi nga xam ne mooy Adidas. ñu àddu ci cérémonie bi nga xam ne kookee di Vinicius moo ko organisé woo ñu ko dëppalee vente aux enchères bu ko defee ñu dajale ay koppar nag mooy que xaalis bu takku de ñu indil ko ndimbal yenn ci xale yi nga xam ne voilà nag soxla nañ ko kon loolee kat moom moo newoon mbébétam ci noonu kenn mooy Kylian Mbappé jàpp na ci bu baax a baax mu yónnee benn mooy ba mu dañ ko signé de même que Jude Bellingham waxi noppi ak ku ci mani Luka Modric. ñu fësaloon na dina dem nag foofee ci AS Roma doomu marocain bi ngeen mooy Youssouf El Nesri jàpp leen bu baax nag mi ngi gën a jege ni nag utali foofee ca Turquie club bi nga xam ne mooy club bu Mourinho bi mi ngi gën a defar taxawaayam ginnaaw bañ dalalee Alexis Saint-Maximin ci noonu bëgg na dalal marocain bi bu ko defee voilà mu gën a ne indil doy di club boobee di Fenerbahçe waaye loolu des na ko toppandi. stade yéen moom la ñu war a doxalee ci li nga xam ne mooy mondial 2030 kon séddale bi ni la demee Espagne kat 11 match wala boog 11 stade lañ am Maroc 6 lay présenté Portugal 3 pour rappel Maroc kat stade bi actuellement ñu ngi ci nag bu noppee mooy doon stade bi moo ëpp ci ay lim ci ay place comme dafa intéressé ci doomu brésilien bi mooy Arthur Melo bi ngeen wala boog Juventus de Turin amuñu yéene garder ko Sky Sport yemul foofu de mu ne Everton Leicester City aussi ñu ngi ci yoon pour dalal ko. Al Nassr moo njëkkoon dugg ci dossier portier brésilien bi nga xam ne mooy Ederson ñoom kat voilà tegoon nañ lu mat 30 millions d'euros waa City kat dàq ko ndax City li muy laaj mooy entre 50 ak 60 millions d'euros pour ko defee ñu mën ko libérer ginnaaw gi kat club bu Sadio Mané boobee bañ ci génnee seen loxo beneen club saoudien ñëwaat na ci demu Al Ittihad muy soxandikoo ci Fabrizio Romano waaye nag li leer ba leer mooy que ñoom ñi ngi waxtaan ak portier brésilien boobee sur des conditions personnelles mu ñëw fa doxal waaye nag naam ñi ngi amal waxtaan waaye foog ñu amal déggoo nag ak City bi ngeen mi ngi sàkku 50 à 60 millions d'euros kon loolee nag du doon lu yomb waaye des na ko toppandi. pour rappel bu fekkee moom mel mooy Ederson dafay dem foofee ci Arabie Saoudite ki ngay remplacer du keneen ko du Stéphane Ortega bi nga xam ne voilà nag dina doon numéro 1 la saison prochaine. Rudy Galati mu nekk déggoo am na wala boog déggoo mi ngi ci yoonu am Kevin De Bruyne ak club bi mooy Al Ittihad loolee la fa ndax club saoudien bi nag mi ngi négocier ak Man City kon Al Ittihad ñaari joueurs City la bëgg de est-ce que loola dina yomb waaye li leer ba leer mooy que voilà nag moom miir mooy Kevin De Bruyne 1 an de contrat moo ko dese buñ mayul mën nañ ko jaay ndax moom fësal na ko nag ci làmmiñam mu nekkat voilà dem utali foofu ci Arabie Saoudite dàq ko benn yoon. foofee ci Arabie Saoudite nag ñoom dañoo benn programme bu spécial indil ko ndimbal club bu ko defee ñu tegaleen ay koppar balaa nag ñu mën a recruter joueur bu leen neex ci noonee nag club yi njëkk a jeexal koppar yooyee nag ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi mooy Al Hilal de Kalidou Koulibaly ak Al Nassr de Sadio Mané kon li des ba des xaalis boobee ginnaaw ba mu jeexee nag léegi seen propre argent di lay jël bu defee ñu mën def jënd ak jaay. ñu àddu ci Calafiori bi mi ngi gën a jege utali foofee ci Arsenal waaye moom nag ay dëggam yu leer nañ nag la jagleel ay njiitam foofee ca Bologne ginnaaw ba mu jógee vacances am jàpp leen bu baax mu ne nag jàpp leen ci balaa ngeen bàyyi ma réaliser lii nga xam ne nag mooy sama rêve kon bàyyi leen ma dem foofee ci Arsenal ndax foofee laa bëgg a doxal bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. Arsenal moom mi signé nañ benn portier bi am ne fukki at ak juróom-ñett la am muy ci Tommy Sandford bi Ajax la bawoon. estimé nañu Arsenal voilà nag dafa am wóolute ci ki mooy Gabriel Jesus boo soxandikoo ci Team News moom kat bokk na ci juróomi attaquant yem ñoo gën a xarañ ci monde bi ba tax na dañuy am wóolute ci moom kat bàyyi ko ci club bi kon kenn jaay ko. Fabrizio Romano ñu ñëwaat ci moom mu nekk déggoo am na de ci Strasbourg ak club bi mooy Chelsea kon André Santos doomu brésilien boobee dañ koy abalewaat nag foofee ci France comme niñ ko fësalee. Panathinaikos club grec boobee mi ngi ciy waxtaan ak Manchester United bu ko defee ñu signeel kii nga xam ne mooy Francisco Pellissier doomu uruguayen boobee ak Pierre-Emile Hojbjerg doomu danois boobee dafay utali ca Marseille nag de Pablo Longoria kooke di Brescia vraiment nag ci mercato bi ñi ngi def ay jéego ginnaaw bañ dalalee kooke di désert bi
jàppale montant transfert bi fay nañ ko nag waa Tottenham xayma nañ ko ci fukk ak ñett ci ay millions wala boog fukk ak ñeent ci ay millions kekk jàppale toujours bu soxandiko ci journaliste italien boobee nag moom mi nga xam ne moom mooy Wolfsburg jot naa bokk ak équipe ak ki ngeen mooy Mehdi Benassi actuellement benn njiit la ci club Marseille boobee ca Bayern Munich kon loolee aussi ñi ngi ruuma naan mën na ci jouer rôle bu am solo et que problème mu langue bi nag du doon benn yoon problème ndax kat doomu daan waa boobee nag voilà waaye juróom bu jigéen française la et que lu ci bëri sax moom daan na ñëw foofee ci France di amal ay vacances et que sax voilà nag mënoon na am possibilité de jouer avec l'équipe nationale bu waa France et que négociation yi mi ngi dem ci Juventus ak FC Nice muy soxandikoo ci Fabrizio Romano ci kii nga xam ne mooy Jean-Claude Todibo jàppaleen bu baax moom mii mooy jeune wala boog défenseur français boobee nag moom nangu na doxal ci club vieille dame boobee bés bu fu ñëwee dina amal contrat bu juróomi at waaye nag Juventus de Turin voilà nag bëgg nañ fay lu jegewul dara nag 40 millions d'euros bi nga xam ne Nice kat moom lay sàkku kon loolee des na ko wéylee njiit yu Crystal Palace dinañ utali nag foofee ca France bu ko defee ñu amal déggoo ci li mu gën a gaaw ak waa Marseille bu ko defee kii nga xam ne mooy Ismaïla Sarr mën a utali ci club bu Eagles boobee kon xibaar boobee des na ko toppandi waaye li leer ba leer kookee di désert bi konteetu dara ci l'international sénégalais bi cant ak ngërëm ñeen leen di leen jaajëfal ci yeneen xibaar sur le sport 221